bismillahi rahmaani rahim li ak xasida la di ay abyaati wolof yoo xam ni ko def ci baxaru rajas tuddee ko bàyyil xeesal. ku fi jigéen mbaa mu di góor tey xeesal dëkkal ma sam nopp ma wax ba yeggal laa biire laa fa soota bëgg rekk nga xam lor yi ci nekk ngir nga wattu lu ci jëm. seytaane daa waatoon ni yàlla lii ma nar mbindeefi naa leen soppiloo tey seeni der. yuxayyirun na xalqallaahi moom la wax dooree ko lam gog ak xasam lañ ko di wax. tegaat ci ak noon ngir di feddalee kawaat daa mel ni nag réussir na moom ci lii mu waat. te lépp nag ci jàppaleek nit ñi la rekk la uxwiyannahum jayit maga ca nag. képp ku koy def da di am xetuk yaram te xet ga jar na bàyyi xeesal ak mbiram. loo xolli xolli der ba yow ci xeesalit booy bàyyi mel ni ab këriñ buy ñuulalit. te lii itam wax dëgg nag amul njariñ dàkkal résultat ca la ngay def muy njariñ. tanaar bi ngay roy bëgg a weex wala tubaab bëggu la mel ni yow ba mukk doob arab. ci xeetu bañ sa bopp la ak sa ñàkk xam ak bañ sa culture muy sa aada ji nga am. te lii nga bokkit sama waay soo ko bañee daa fekk sag ñaaw fis ci rek kenn du la ñee. ku wàcc àndam fu mu dem fekk boroom mu def ca déj ju toog wolof la léebu moom. xeesal taxul yit nga rafet fii lañu gis ku ñuul te jekk taaru son kenn du ko xas. nga gis ko xeesalit ba weex ñaawaay ba nag romb na foo ko takk rek muy sagu nag. lu ñuul la yàlla tànn def ci suturaam guddee ngi nii ni kukk ak ay suturaam. ngir nit ñi dallu ceeg di def lañuy ëlam moo tax mu jël ko far ci tuur ak lëndëmam. mu tànn ñuul def ko sa der bi nga ni yow neexuma naa ko soppi mbaa deesu la caw. góor gu la bëggul boo melee ni ab tubaab ngir xeesalit taxul mu nob la loo di jàpp. saa waay ala rislika yow góor gi itam booy diwu ndaw si bëggulaat doo am ca ndam. alal ji ngay génne di jënd ko diw da koo jërul yàqale rek yow mi diw. diw gu ne rek nga jël menaasi ak geneen ngir bëgg a xees di xolli sab der yow jigéen. wóorul ndaxit mën naa waral ràmm ak waga mbaa ko rëbët te kom dalul nag sab saga. jigéen ji ñuulaay ba rafet ca teen ba du teg ndinaa ca bopp ba ak darling ba. day wecc ko kol gu rafet muuroo ko ku mel ni kii moo jërëwut doyloo ko. luy xeesal ak mees ak lor mu bàyyi ko ak xeeti wax yi xew njariñ sax amti ko. def ba mu baax tegal étage bi bam kawe mooy loolu yaay bañ xeeti wax yi moo ndawe. ma tudd fii leen nit ci xeeti xeesal ak seeni tur nga xam ko mën koo neenal. ay xeeti tiblaaki savon zivocalaire ak topsel ak moowat ak civic-calaire ak kolawat ak tanawat bañ naa Vénice limaalikoot mook ak kañak crème liis ak porosensel ambirus ci tibiya la ak sarmu turwaa sóor itam ab saabu la. ak siikaleer ak pookaleer ak wet fee ak eskela yen karawaa it lim ko fee. bul fàtte it ni woo nga dollik paresen ak dermowaa it yépp ay diwla yu bon. fooy jënd diw xàmmel yi lay turkon bu baax foo ko gisee moytu ko saw yaram du weex. góor gu ne léegi xeesalit kenn rëwu ko ku ñàkk jom la lool te boppam xamu ko. kon bàyyi leen xeesalitam yéen ñiy jigéen baaxul dafay lor di terek dal alamin. ma tëj felee di sama way man sayxuna julli ci xayrul xalqi muy sayyiduna muhammadun moo ki ñoom ak saxabaam ak xaadimu rasul mi am xayra maraam. allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.